et puis dafa soxla ñu ubbi signalam pour nit ñi mën a koo seetaan TFM. mi ngi noonu Bamba bala ngaa réclamer say devoir da ngay remplir say droit ba pare te gis nañ Maïmouna Ndour Faye ñu arrêté ko en pleine émission Sénégal yëpp ko gis loolu amul kuy ni gis naa ko amul kee waxantuma la rawatina ñoom ñi nga xam ne seen maison ñëpp xam nañ ñu xëy Babacar Fall invité waat même personne bi kon loolu affaire maatay la may ndurool yoonu Sonko nekku ci nañ bàyyi lu ñëw ñu jéem koo politiser lii du Sonko bu leen def la ñu def li Ngoné wax sànq lu am solo détenu politique wala prisonnier kenn mës a gis fu ñu koy invité wala ñu koy dékk sax micro kon nag Sénégal bu ñu demee ba toll foofu réew mi nag jar nañ ñu taxawaat xoolaat suñu bopp parce que laisser-aller bi mi ngi bëgg a bëri seen signal bi ñuy demandé nan xool ñoom lan def ban téye seen signal ba pare. D'accord alors c'est dommage que Ngom Taalif manqué na ci plateau bi kan mooy nekk ci plateau bi ku ñëw wax ma ne ma dañoo war a bàyyi signalu TFM bi gën ñu seetaan ko. maa xadi non maa xadi. dañu def loo xam ne dafa defewul. dañu def loo xam ne dafa defewul parce que lan moo tax mënuñu tey jii invité de Madiambal Diagne ci guddi gi. ñu tagg ñu tëj ki nga xam ne ñu def arrestation ki nga xam ne mooy Maïmouna Ndour Faye yow nga yeewuwaat wane na yéenay pël pëng jeegu ñay yi yéen ragal leen dara li seen moroomu journaliste def démb kat ba ñu teg teleem ñun dañuy xëyaat def ko xëy boo ne Maïmouna Ndour Faye def na erreur xëy na bàyyi ne ko mais li Babacar def parce que xam ngeen ne démb am na kat benn journaliste boo xam ne daf ko invité woon te gis nga li ko fekk ci teleem yow boo yeewoo tamit répété waat la même chose loo bëgg da nga bëgg kon fa ñu jaarale sa morom yow ñu jaarale la fa te ba ñuy def loolu ñi invité Madiambal pour Madiambal Diagne nekkul génn réew mi ba pare toog du tas Sénégal ndax Madiambal Diagne tamit génn Sénégal ba pare toog di toj li nga xam ne moom mooy réew mi ñoom ñoo ko nangu parce que Madiambal tamit lii bu yàggee man xam nga mbir bi kañ laa koy delawaat damay laajaat ndax France dafay continuer France ci boppam laay laaj ndax ñoom dañuy continuer di défendre di xool ay nit ñi nga xam ne tey ñoom ñoo def dara ci réew mi daw làqu la ndax ñoom pays en tant que pays colonisateur ñooñu coloniser dañuy ànd ak suñu gouvernement réew wala dañuy xool parce que def nañ ko ci Doro Gueye nee nañu kii tamit Adji Sarr bi ngi France kon lan la France mën a jëlee ay réfugiés yoo xam ne tey ay nit ñoo xam ne dañoo def fii ay tooxi doona ci Sénégal sàcc alal réew mi ñii ñu leen di toppee ci ay crime ñii ñu leen toppee ci ay milliards France dafay continuer di téye ñooñu gis nañ ko ci Doro Gueye gisaat nañ ko ci kii la moo tax moom autoritaire di woote ci ay télévision nekk foofu te boo waxee rek ñu ne téye nañ leen dafa feebar dafa def nangam mais damay laaj ban problème la France am ak Sénégal ba tey parce que dañu bëgg a xool nag gouvernement France dafay topp ci li nga xam ne moo ñu coloniser day ànd ak gouvernement bi wala dafay ànd ak ñi nga xam ne mooy opposition yi nga xam ne ñoom ñoo tëjum réew mi def li ñu dem ba pare France di leen protéger. kon dañuy laaj nag bu baax loolu question la nag damay laaj. kase damay laaj dong. waaw léegi nag Madiambal Diagne dellu siwaat toog en tant que prisonnier mu ne mi ngi biir France ñu ngi fay doxal ay projet ndax waa France war nañ ko mën a bàyyi moom mi nga xam ne boo xoolee prisonnier la ci loxo France mandat d'arrêt la am mandat de mener muy woote di sos ay marché armement moom lañ jox Ndeye Khady Ndiaye joxuñu ko marché parfum joxuñu ko marché slip ak soutien joxu ko marché déodorant tubaarkàlla macha allah moom ñi nekk joxuñu ko marché huile moom ma nekk ca nu mu tërati waay massage ca massage ba ak ay jaay ay produits joxuñu ko marché saal newoo kat ba Sonko Jomaay demee fee kat waa ca Chine Alibaba dañ koy wutal ay marché yoo xam ne yañ fa wuti ji woon lépp ci loxo Ndeye Khady Ndiaye lañ koy teg yi nga xam ne moom la Sonko demoon si nag ay Dubaay ak yooyu noonu xeetu baax Turquie yooyu yëpp waxoon na marché yooyu yëpp ci loxo Ndeye Khady Ndiaye lañ koy teg naan ana Ndeye Khady Ndiaye ak arme parce que moo leen wan ne yow tukki nga ba pare nekk di diaboliser réew mi yow mënoo sàcc réew mi ñu jiñ la fi sàcc ne la 21 milliards yi kat ñëwul nga leeral ñëwugoo leeral lu dul nga toog foofu di ubbi di gën a diaboliser Sénégal muy journaliste boo xam ne mës sa wax dëgg bañ na ko président Diomaye wax na ko nee na bu waxoon tey jii ne tey ji kii kat dina dem julli ji Diomaye nee na jour boobu du julli ji parce que mooy làmbit boo xam ne dafa ànd ak tooke loolu yow loo tudd sax musiba lay doon loo laal mu yàqu ba nga dalee wax ci réew mi ñëpp ba nga dee jëf ci réew mi yëpp la ngay wax ak
la nga ciy jëf yëpp dara du ci dëgg kon kooku tey mën na demaat ba génnaat Sénégal toogaat di diaboliser Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne jooy na guddi jooy na bëccëg def na cri de cœur fu ne ndax lan sàggan bi nga xam ne dañ ko koo sàggane Ndeye Khady Ndiaye jooy na guddi jooy na bëccëg lu ne wax na ko ci àdduna bi naan ndax defaluñu ko daraak nangama nangam la mu doon séentu jotu ko yëpp ngal bëti ko waat di sosal Ndeye Khady Ndiaye ne jox nañ ko ay marché armement jox nañ ko nangam jox nañ ko nangam muy prisonnier boo xam ne moo dàq bañ a wax dëgg usine meew daal bi buñ doon wut patron usine meew soo xoolee xamal ne actionnaire la ci wala mu moom usine meew parce que du waxkatu dëgg mooy seddal meew waaw man ne du waxkatu dëgg léegi nag ku mel noonu nag jàmbal war naa toog wax ci réew mi loo xam ne nit war na ko gëm ba affaire bi commencé nekk di choqué ñenn ñi ñaan Ndeye Khady Ndiaye lii Ndeye Khady Ndiaye ji la parce que du waxkatu dëgg kon nañu bàyyi seen caaxaan yi TFM li ñu def tey ba ñu dagg seen signal ñoom ñoo ko def parce que dafa am journaliste bu ko def mu def ñu def ko arrestation direct fekk li nga xam ne ci biir télévision am jëli ko parce que dafa jël benn prisonnier di def ak moom direct tey ñu defaat ko ñu bàyyi leen ñoom ñu répété waat la même chose kon loolu ñu teguñu ko fenn ñu ko def tey bu ñu daggee seen signal bi ñu wër bëgg a jël lépp delloo ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko jël sànniwaat ko Ousmane Sonko dañuy caaxaan li ñuy def du benn dëgg nañu bàyyi seen caaxaan yi te xam ne ne nguur kenn xëccoog moom yow mën ngeen doxal ne faraluma ak nguur gi fi ne ba tey mais liggéeyee seen liggéey ngeen def ko métier journaliste boo xam ne da ngeen koy tasatal teg ko ci yoon parce que yéen a yor chroniqueurs yi ngeen xam ne rek leen a ñemb teg leen ba mu dëgg teg leen ci plateau yi ñu mel ne Badara Gadiaga consort gi ak yenn journalistes yi nga xam ne dañuy def jugement de valeur di ut fu ñuy far ak fu ñu dul far di xaar ay nit toog ngay ñëw ngeen dal ci koom xaste seen télé lañ ko gisee ay journalistes yoo xam ne uniquement bu nit ki ñëwee ñuy xaste te xaste bi ñuy xaste yëpp benn bit rek la ñu am benn bit rek la ñu am mooy kuy wax mooy Sonko massage moo demoon fii ak moo demoon fala benn xaste donc la ñu am Ousmane Sonko du nit ku bon duñ ko gis ci lu ñaaw duñ ko gis ci lu bon Ousmane Sonko ku yoroon le motifam doo ko téye 24 heures. mais pourquoi ñu leen di woowee xar yi yéen actuellement. waaw ñoom nee nañ ñun ñi ngi defaat beneen programme ñoom ñoo ko def naan seen waajee ngi defaat beneen programme ñoom ay xar lañ ñii léegi ñu génn si di mbeewat ñu nangoo doon ay xar. xaru Ousmane Sonko yi laaduma Ousmane Sonko ñu nangu nañ ko doon ñun ay xar lañ waaye ñoom it nañ nangu ne ay xaj lañ dañuy bëgg waaw ñoom nag ñooy sawkatu lan kulu naay les chefs de la nation ñooy mbowkat yi dañuy nangu na ñoom it ay xaj lañ ñu nangu nañ doon ay xar fu suñu président nekk Ousmane Sonko ñu dem fa ñoom mbeewi ji waaye ñoom it ay xaj lañu waaw le 8 novembre ci sa gisin ci sa baatin nar na doon bés bu doy waar. waaw le 8 novembre bis bu doy waar la ci wàllum baatin nee naa la ñun ñuy seet ci wàllum numérologie comme yaakaar naa le 8 tànneef bi moo doy waar. chiffre 8 ci li muy dox moo grave. kon tànneef bi Ousmane def ci chiffre 8 nii ci